bañ caa génn. maa ngi giñ ci sa dund yonente bi ci boppam moom la suñu boroom jël jox ko valeur bu doy ni daal di cay giñ. kon dundub yonente bi dossier ba nga xam ni moo koy présenté moom la suñu boroom jël def ci signature am daal di koy tamponné def ci benn cachet mooy maa ngi giñ ci sa dund. lu toll ni ak dund bu suñu boroom demee ba di ci giñ dund gu am valeur la, dund gu am njariñ la, dund gu am ay jeexit la ci àdduna, dund guy jariñ waa àdduna la, dund la goo xam ni bu amutoon ci kaw suuf lu bëree bëri dina yàqu, lu bëree dina ñàkk a mel na waroon a mel, lu bëree dina wàññeeku, kon nit ñu bëri dinañ alku. suñu boroom ni ko maa ngi giñ ci sa dund gi. dunduk yonente bi suñu boroom validé na ko, tamponné na ko, def na ci signature am. kon Mbàkke Saaxo ngi nii, yonente baa ngi nii. Mbàkke Saaxo kan moo tamponné ak dundam, ban valeur la suñu boroom jox ak dundam? kenn ku am valeur ku jox dundu Mbàkke Saaxo valeur, kan moo validé ak dundam, kan moo tamponné ak dundam, kan moo signé ak dundam, document bi wax ci ak dundam kan moo ko signé? yonente bi lépp la ko suñu boroom defal. kon ñaar ñaa ngi nii, yonente baa ngi nii, Mbàkke Saaxo ngi nii. ñoom ñaar mën nga tànn ku la ci neex nga ànd ak moom. bu la neexee nga tànn Mbàkke Saaxo ànd ak moom, bu la neexee nga tànn yonente bi alayhi salaatu wasalaam nga ànd ak moom. ci point bi ku la ci neex na mën nga ànd ak moom. beneen bi surat 94 verset 1 2 3 4 alam nashrah suñu boroom dafa wax yonente bi ni ko alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladi anqada zahrak wa rafa'na laka dhikrak. fii suñu boroom ñeenti tampon ak ñeenti signature ak ñeenti document yoo xam ne si yépp foofu suñu boroom validé na ko ñu ngi fi. mooy ubbi ak dënn boo xam ni dënn bu ubbeeku la. te xam nga suñu boroom dañu ku yàlla nar ci yow aw yiw day ubbi sa dënn ci lislaam. suñu boroom wax fii yonente bi ni ko ubbi naa sa dënn alam nashrah laka sadrak ndax ubbi lu ñu la sa dënn. kon mooy ubbi nañ ko ab dënnam, ubbi nañ ko ab dënnam ba nga xam ne lépp a ci xaj. gaaw a mer du ci xaj, tooba saxal mbaa ma solo du ci xaj, xuloo du ci xaj, werante du ci xaj. lépp lu waay di laaj mu dékku la, lépp lu waay mel mu mën laa dékkul. boo yoree jikko ji ñaaw ba dikk ci moom mu yaatu ab dënn yor jikko ju rafet ak a yiir la nu mu gën a rafete wan la jikkoom ju rafet ba mën ngaa joxe foofu dugg ci lislaam. kon wàllu dënn bu ñu ubbi ba nga xam ne lépp ci xaj suñu boroom dossier boobu document boobu di présenté yonente bi loolu suñu boroom validé na ko, def na ci tamponné na ko, def na ci ab cachet. suñu boroom def na ab cachet ci document boobu ba pare signé na ko. document Mbàkke Saaxo wàllu dënnam kan moo ko garanté ni ko ab dënnam ubbeeku na? kenn garanté di ko ni ko ab dënnam ubbeeku na. amul kenn sax ku siiw ku ñu xam koo xam ni waxal na ko ni ko sa dënn bi sëdd nañ la ko. te yonente bi suñu boroom mi ñu bind moo ko garanté lii. dossier bi wax ci ab dënnam bi nga xam ne mooy présenté ab dënnam bu ubbeeku suñu boroom moo ko validé def ci ab tampon. kon Mbàkke Saaxo ngi noonu, yonente baa ngi noonu. ñoom ñaar ku la ci neex mën ngaa tànn. boo tànnee Mbàkke Saaxo mën ngaa dem ci Mbàkke Saaxo, boo tànnee yonente bi mën ngaa des ci yonente bi. mu ni ko woo dox na an ko wisrak ñu daal di seppi yan bi nga xam ni moo nekkoon ci sa kaw. xam nga nit day judduwaale li nga xam ne mooy faral di gaar nit muy waye deeg mata deeg yu bëree bëri ay njuumteeg ay mata di tooñ sa boroom di moy sa boroom di def yooyu yëpp suñ boroom ni yonente bi lii garantil naa la ne la dindil naa la ko. ndax nga bokk ci ndax nga nekk ku gën a mat mbooleen doomu aadama yi dama bëgg nga gën cee mat moo tax li nga xam ni mooy sa charge bi teggal naa la ko. léegi bu ñu dikkee ci Mbàkke Saaxo ak yonente bi Mbàkke Saaxo kan moo ko teggil loolu ba léegi mi ngi ci moom. kan moo ko teggil loolu
léegi document bi nga xam ne mooy présenté yonent bi loolu